te gëm yooyu yëpp ay morom di xame yàlla. ngëm googu mooy ngëm gi nga xam ne mooy gaawal jéggi siraat bu borom du ko xàmmee ba nga xam ne julli ñaari rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat julli ñaari rakka itam moo koy gën a tiis taxawaayu bis penc ba nga xam ne juróom fukki junni at la ci taxawaay. ngëm gi nga xam ne nag moo mel ne jant bi te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee mën na dem ba àgg ca dayo gëm ba gën a kawe mooy jant. ngëm googu mooy jant mooy dayo ngëm nga xam ne nit ki àgg na ci yaqin dëgg mooy xaqul yaqin. xaqul yaqin nag mooy ngëm gi nga xam ne da nga mel ne yaa ngi janloog li nga gëm. moo taxoon Seydina Ali radiyallahu ta'ala anhu karamallahu wajhahu ne bu ñëwoon ëllëg la saa di taxawit du tax ma sama ngëm dolliku dara du tax it sama jëf dolliku dara xam ne kon kooku àgg na ca dayob ngëm ak dayob farlu. mooy ngëm gi nga xam ne daal mënatu la dolliku dara mënatu caa dolliku boo janla woon ak suñu borom tabaraka wa ta'ala it du dolliku mukk kooku mooy dayob ngëm. martabay ngëm yooyu yëpp nag jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo cay àggale nit ki bu guddee fan yàlla dimbali ko. gannaaw amoon ngeen ay laaj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci takku saani suuf rek xale yi ñëw waxati ma ko xam na ko bi ma dogee it ma xaw a tawat ba xam ne defoon naa ne sax du ma mën a ñëw waaye bu fekkee am na yenn ci laaj rek ñu tontu ci te dellu léegi fekk nag lu mu tuut tuut baax na ndax nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam lu mu tuut tuut rek am na njëriñ mu tuut tuut am na njëriñ ndax day dàq li ñuy wax noor mooy al inhimak noor mooy fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel fàtte dekki di wéy ci sa dund nag ni bàyyima yi dunde di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek moo xool nag ñu ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mooy sol di ko jaaree fu nekk léeg-léeg mu tilim bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat fóot bi mooy dellu ci yàlla ziyaare ay bàmmeel toog ci jàkka jàng alquran tudd yàlla ndax yooyu yëpp ay gànnaay la yoo xam ne ñooy dàq seytaane ñoom la jullit bi di xeexe seytaane ndax seytaane foo toogee féex defuloo dara rek mu ñëw ni muy ñëwee dana woo ay nit ñëw toog di waxtaan ak waxtaanu adduna wala mu xiir la yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ak ñoom waxtaanu adduna ba jamono bu bari wéy te li ngeen di waxtaane lépp adduna la amu ci dara lu lay fàttali yàlla nga jóge fa dem ci beneen béréb itam lu mel noonu ne fa boo si jógee nag dem ci say soxla di ko toppatoo bu ko defee noor a ngoog noor mooy doo dellu si mukk. amoon na benn jaamu yàlla bu doy waar boo xam ne muy bëgg a faatu nga xam ne senn saa su gën a gàtt moo ko defee ñu ne ko ban jaamu yàlla nga gën a xemmem ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg mu ne ñu waar ma menn masal rek ma dégg ko donte du ma ko mën a jëfe it mu gën a ndax tuyaaba gi nga xam ne moom la mas ndax bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u kuy sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la lentoon ñu wax la ko wala da nga fa dégg lu ñuy waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg malaayika yi daañu bég ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañsee nga naan ko nga lal sa mbubb wala sa morso naan ko dama lay lalal noonu la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek moo xam nu masala ma mën a demee kon lu am solo la gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam itam jën ya ca géej ga sax dañu koy ñaanal di ko balul yàlla kon ba tey bëgg a dolliku ci xam-xam am na njëriñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne bu amee benn bis bu mën a ma fekkee te du ma ca dolliku xam-xam bis boobu yàlla bu ma ko fekkee noonu nag nga xam ne kon alquran dafa ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaa'u suñ boroom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi maanaam mooy ñi ko xam yàlla nag mën na ñàkk a jóge ci lu dul xol bu leer rek mën na koo maye xol bu leer boo xam ne bii dafa set nit ki bëgg yàlla mën na koo may mu xam yàlla wala fi dañuy léeb ne dafa amoon ñetti gaay ñoo xam ne dañoo bokkoon benn néeg di fa fanaan kenn ki nga xam ne day fanaanee julli